yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. bokk yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di waajal weeru koor bind fukkeel ak ñaar bi nu ciy jàngale tey juróomi biir yi nga xam ne sib nañu ko woor mu def ko. lu ñu sib nag ku ko def sa koor du yàqu waaye wàññi nga sa tuyaaba. bi ci njëkk mooy ñam lu am cafka, maanaam lu mel ni ñam ak togg wala lem ak yu ni mel ngir xool cafka ga ba noppi yàbbiwaat ko te dara jàllul ba yegg ca buli ga. bu ñaareel bi mooy way jiituy booloo, maanaam lu mel ni foon jigéen wala xalaat ko wala xool ko lu yàgg te fekk mu wóor ko ne mën naa mucc ci génne mànniyu wala masyu. bu ñetteel bi mooy gëttu, maanaam laal parfum ci bëccëgu koor wala foon xetu gët. bu ñeenteel bi mooy génnee deret ju dee ci kiy sikk sàkka ndax bu ko defee mën naa am mu miir ba yàq wooram. bu fekkee nag wóor na ko ne bu ko defee mënu cee mucc kon day araam mu def ko. bu juróomeel bi mooy jokkale woor ga, maanaam woor rek wéy bañ a dog bañ a xëdd. lii ak leeral la. lan mooy àtteb koo xam ne daa yor bori koor yu mu war a fay ba weneen weeru koor dikk. ku yor bori koor sàggan ba weneen weeru koor dikk te fayu ko te amul lenn ngànt lu ko tee fay, lu mel ne tawet ak yu ni mel, kooku day war ci moom bis bu mu fay mu leele ab mudd nag mooy tolloo ko liibar. mudd bi nag mën na koo génneendoo benn yoon te du ko baamu donte ay weeru koor yu bari jàll nañu, waaye fay ga day des ci aw loosam. bu fekkee nag dafa am ngànt ci mujjug baraxlu wi lu tolloog li mu fani bor ya, kon bu boobaa leele du ko war. jaa ngeen jëf ba beneen yoon dem soob na yàlla. seen mbokk la Jili Abdou Khadir Jaxate.